ñu ngi leen di ñaan balaa ñoo seetaan vidéo bii nga xam ne moom la ñuy dugal ngeen abonné ci Géwël Noble TV seen la boo xam ne yu am solo rek lañ ciy dugal kon nag ñu ngi leen di ñaan. dëkkam bi sëñ Touba daana wax ni ñun jégal ma nag daana wax ni bàyyi leen di wax cat amul ñu ne ko tax mu ne bu ngeen bëggee gis ko mu jàpp xool leen ci man ñu ne ko nu mu la jàppee mu ni dama sancoon dëkk bi fas fi yéenee jàngale alxuraan daaj teg loxoom ci làmmiñ lii moo mën a ba def ma ko ñu yóbbu ko géej kon ku fi nekk yaa ci nekkal sëñ Touba fii nag jàngalekat alxuraan ak jàng xosaay moom a gënal ku dul ñoom yàlla defal leen tawfeex xumma noo ngi lay ziar bu baax a baax maa ko wax ak góor a ñoo ngi nuyu ñëpp sëñ Blaat mii nag jikko yi rafet la yor sëñ Blaat ko ndul te xës dina ku koy jàng ci defu ci jeexit war ngaa xoolaat sa bopp ndax day raxas xolub doomu aadama adduna bu fekkoon du taw kenn du dund gàncax du sax xasaay it moo tax day fekk xolub jàmbur bu téye mu raxas ko ba mu si wécc boo koy jàng lu yàgg ci mën a ko raxas soxal na mën ngaa bàyyi wàcc al midaadi faaxu kulli maay barakatan kamatari sama yi soxna bi su noo ngi lay ziar bu baax di la ñaanal jàmm waaye ñoo ngi nuyu ñëpp sëñ bi yor programme bi ñoo ngi lay ziar bu baax di la ñaanal tawfeex Mame Mbaye ñoo ngi lay nuyu di fàttaliwaat suñu bis bi la 4 mars ak sëñ Fallou Gueye ca Pikine ñoo ngi nuyu ku fi nekk rek nga am ngërëmal sëñ Touba sëñ Béjour alxuraan jërëjëf sëñ Sidi Fall ñoom ñi jàng alxuraan la bis boo fi ñëwee ñi fi teew dañuy jàng xasida معجزات بسلام بالآل وذأب المذأب سلام وكل يدار وكل معي وكل إيشائقا فوق مرآمي بكل وجل بجائي عيات سآفية لك بيوان جرد آفية عبد لي سلامة وبعافية وعزمة وجمر وجه لخيري درر المنون يا ربنا أبلي بحق الكوثر يمن الآيات وأجور كثير يا ربنا وجه خير الكافرين بلا مدرة بحق الكافرون وارث يا بديع أنت الباخي نكاراتي سبوك تباخي سل بتسليم على سيدنا محمد حبيبنا مرشدنا وآله وصحبه وجنوره زنظم للخيرات من غير زروق واجعل به زنظمة الخيرات جميعها يا مقي الميرات بسورة النصر والتبت كفا أفئدة الوساد والكفا إلى سوانا وبالإخلاص جد لي إلى الجنات بالإخلاص رزير يا صبر سلم سلام هل الذي بأحسن كلام سيدنا محمد والآل وصحبه في المال والمال سيدنا محمد والآل وصحبه في الآل والمآل والتفنا بحق سورة الفلق وسورة الناس أزايا من خلق واكتب له صلى عليه بسلام في آله وصحبه الباقي سلام بكل حرف من دين ولوف وسارة ينمو بالمعروف والتحم داري عن الفجور والفسق والباطل في دوري وانفي الوباء والبلايا كلها أنها وتيب سربا وكلا وجل هريما آمنا وكن في سهيد في الأمنا وجب لها الخير من الجهاد الزد وكفيها عن الآفات
والله لا يدري يا سلامي وما يتعلق بالغريب نسيب ديني ثماني والوعد ومسكني لك وديعة أبد نسيب ديني ثماني والولد ومسكني لك وديعة أبد وكذا ok asalaamaaleykum mbokk yi diglu leen ma wax leen lu am solo muy ki ma doy ci wàllu baas muy sëriñ Amsatu di jàmbaari sëriñ Fàllu Mbàkke ji di borom rajo yi neex yi rajo yi xam ne kenn du ko nattable ci bërëb bi ci Touba nee naa la rajo yi neex sëriñ Amsatu rek moo ma ci doy looloo waral ma indil leen ko kon yéen ñi may bàyyi xel saa su ne képp ku amati ay jàng rek bëgg rajo yi neex da ngay jokkoo ak sëriñ Amsatu ci numéro bii ci suuf wala nga dem gaara su daaru nga laaj ci jàmbaari sëriñ Fàllu Mbàkke ji muy sëriñ Amsatu nag yemul rek ci takkal la rajo boo bëggee sa baas mu animé la ba noppi takkal la làmp ba foo mënti toog ñu gis la ci baas bi sa sañ si di génn da ngay jokkoo ak sëriñ Amsatu ci numéro bii ci suuf insha allahu rabbi nee na la daal man Géwal Noobul sëriñ Amsatu moo ma doy ci ay rajo kon képp ku bëggati rajo yi neex rek da ngay jokkoo ak sëriñ Amsatu ci numéro bi ci suuf muy jàmbaari sëriñ Fàllu Mbàkke ci laabir lool ci rajo yi waaye ay rajoom neex lool kon daal yéen ñi xam ne ngeen a am ay jàng moo xam ngondum xasaayit la moo xam jàng yu yendu la képp ku bëggati ay rajo rek rajo yi neex ndigal li mooy nga jokkoo ak sëriñ Amsatu di jàmbaari sëriñ Fàllu Mbàkke ji ci numéro bi ci suuf foo mën di nekk ci biir réew mi dina ñëw takkal la te bés bu la takkalee rek sa xol sedd kon daal jokkoo leen ak sëriñ Amsatu ci numéro bi ci suuf insha allah ku ko def doo ko def كونك عيب المسيء يا أم خير المسيء معصومة من شرك يقودني لبتيك مع الكفاء الخدوك موتيك كل تأخير مدرك وجدتك اليوم بما يديموني متبما إلتي وإسبما من خير قاتبا. بسم الله الرحمن الرحيم. أكتب شيخ إشاجر. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. من سنني خير الخديم المصطفى فإنني أقدمه بالمصطفى. من سنني خير الخديم المصطفى فإنني أقدمه بالمصطفى. أقدمه إلى دخول الجنة دار القرار والمنى والمنى. من ظن أنه يكون أبدا يرضي بالذي كخدمتي بدا. وخرع الدلال والإذلال ينخاد لي منه به الخلال. مدعته قبل الوبال برولي مدعونا عن مثله كل ولي. مدعته مدع لدى ما ينبى مع العيوب وكف زنبا. مدعته عند الأناس كالوا مدعا كفاني العدا والبلوى. مني إليه خدمة قد لاصمت روضته إلى العيام عصمت. ردي عني سته جلالي عليه رضوان الذي أعلاني. ردي عني سته الأب العسل عليه رضوان يخلد العسل. ردي عني سته ومسلم ومحسن وأدمن علي من الله فيه بالكتاب
وبسواه وعماني عن عتاب بررته بنيتي ونياه تفوق أعمالا ترى زكيا أعطيت في شعبان ربي كليا بلا تنازع وجم كليا نويت إظهار شكور بعلوم مبارك أجرا ونفعا بالعليم بسم الله الرحمن الرحيم شعبان شكرت ربي بصلاة آله وصحبه وسلم تسليما هذا جزاء الإحسان للخدام الحمد لله الذي يجازي من أحسن بالخير والمفازي الحمد لله الذي يجازي من أحسن بالخير والمفازي وصلوات على انتهاء وآله وذامه الخدام هذا وإن اليوم ذو رداء asalaamaaleykum mbokki àddina asalaamaaleykum mbokki réew mi asalaamaaleykum mbokk yi ni topp saa su ne kii ngeen jàkkaarloo nag mooy Serigne Balla Kane di jàmbaar lool di fekkee ci aajo boo xam ne kenn di ko nattable ci réew mi waaye kenn di ko nattable ci bërëb bu sell bi ci Touba di jàmbaar lool kon yéen ñi nga xam ne yéen jaaxle ci seen wàllu yaram moo xam da ngaa bëgg bayre moo xam da ngaa bëgg muslaay moo xam da ngaa tëju lépp lu ci waay bëgg rek mën ngaa jokkoo ak Serigne Balla Kane ci numéro bi ci suuf incha allahu rabbi képp ku jokkoo ak Serigne Balla Kane rek doo ko réccu fàtte yu ma góor ñi nga xam ne nii dañuy ngoro te ngoro gu dugg rek bu dee ba am ci yaakaar ngoro ga daal di tas wala mu am problème nee naa loolu bu la dalaltee wala nga duggati ci ngoro da ngay jokkoo ak Serigne Balla Kane incha allahu rabbi bu la ko seetalee te ngoro googu nga nekk dana la wax la ca nekk boo ajee ay sarax dana la ko génnaloo waaye boo ajee ay ñaan dana la ko génnaloo kon daal ngoro muy am problème ci réew mi jeex na ak Serigne Balla Kane yow mi nga xam ne nii sa yaram daa tëje boo liggéeyee loo liggéey mu dem mel ni sa loxo daa bënn da ngay jokkoo ak Serigne Balla Kane ci numéro yi ci suuf incha allahu rabbi képp ko jokkoo ak Serigne Balla Kane ci numéro yi suuf doo ko rëccu yow mi commerçant bi yow mi jaay bëgg loo jaay mu jar bëgg loo jaay du lamb da ngay jokkoo ak Serigne Balla Kane ci numéro yi suuf kon daal mbokki réew mi mbokki biti réew ne ñëpp képp ku amati jàngoro ci yaram mooy loo liggéey du taxaw wala loo liggéey mu dem da ngay jokkoo ak Serigne Balla Kane ci numéro yi suuf kon daal képp ku amati jafe-jafe sa yaram rek jokkoo ak Serigne Balla Kane ci numéro yi suuf وانقاد لهوى ولي سبى الجنان وعلان الابرار في قرايا وانقاد لي بلند والخرايا رافقني الى الجنان جيم ولسوايا سوسع رجيم ترسي عن اللعين والفجار كون بديع هديتي مخجلة كل ملك كان منافعا واخفاه الملك مع توجها مسار الله بيد لا اله الا الله مع توجها مسار الله صل على خير الورى محمد وصحبه
والغمد واغفر ذنوبي وذنوب المسلمين والمسلمات يا غفار يا معين وقد عوايد الذي ندام في خدمتها لهم ما راموا وتقوم الإيمان والإسلام والفتح والإحسان والإسلام وجادي عني بالقرآن كلاماتي وبردواني وجبهم إلى الهدى والخام على دهوري ولا تواخصهم بما قد أجرموا في السر والجهر فأنت الأكرم وابدأ علي لبدعا يذيل عنك ندى لخضعا إبليس إذ ناديته يا ولي أيس من الله هند جولي إبليس إذ ناديته يا ولي أيس من الله هند جولي إبليس إذ ناديته
وسالمين